bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama anuka ya muhiinu wa bika nasta'iinu barkeb Cheikh Muhammadul Fadilu déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla may na ko laa sindanooru déglu leen tey ma baakati mbaro yàlla mi fale fal na ko buuro Seexi Faadilu moo aayatayo yàlla may na ko laa sindanooru rabbana ko dogal ca xaddiimi bil xaddiimil bashiirin nasiiru lamu def ku ko bañ yaa di defoo la mu waxiba mooy waxi buuru bur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo la mu waxiba mooy waxi buuru Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano yeslu naa ca dollo bi ca biiru jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareeru jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero irkaboo gaayi nan ñaani paaso Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero soobu nan sappe nan jàll nano gaaju nan ba ca géej gee fa mbuuro Sëñ Fallu sëmbu nan sangu nan jàpp nano sugal leef na ca duus ya fa mbuuro sant naa sedd naa xalifa maa yafal maa ka suuru jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faati njaay mee fa mbuuru bëmb naa bàkk naa sama mbaro làng naa maa ngi way sama géeru Sëñ Fallu làggu naa wàlli yoo wàlli naa làng naa dul ma wàlli ka jooru wàllu naa wàlli naa woote naa wiisi naa walla may kab ka buuru wàlli yaan seeni kër tëgguwuloo sàjj nan lambi yàlla di buuru Sëñ Fallu tawakkal naa la rabbina wasal naa bi seyxil kabiiru ràgg naa wopp naa wasfi nii nang ma sax farasa fi suduuru Sëriñ Fallu lambi diina ji sàjj na tayoo Mbakke mbaatew bu sooy jël ku biiru soggi leen jàggi leen jóggi leenoo yal na ngeen daane mbari yee ca biiru Sëñ Fallu àdduna ki bakkan ñoo ma loro ak bànneex ak kuréy kéema fiiru Alaaji Faliloo baaxul ma leen daane loon bal ma weyoo rendi leen yaa di Seyxul Kabiiru Sëriñ Falilu sama ndaama la moo bari ndamoo ndaama dambi Bawal ak Kajoor Alaaji Faliloo ndaama laa jaraway jara kañoo maa ko kañ bani Kajoori jooro ku ko bañ maa la bañ tëj sa bañoo ku ko mere te nga wey siigi cooro
ku ko bañ boo demee ci bàmmeelu danga gis mu nakiir ak nakiiru ku ko bañ boo demee fa siraatu doo fa jàllu ndi doo am sufiiru ku ko bañ naari jël xaali danoo mbal dadal gis nga fi yaa sufiiru maa di xaadimu ahmadana may géwal fa këram moo di géeru bamba naa bàkk naa sama mbërëg faayilun laawa yoon man na góoru xaadimul mustafa maa ko wayoo maa ngi way sëriñ Fallilook Cheikh Basiiru sëriñ Fallilu xaadimul mustafa maa ko wayoo maa ngi way sëriñ Fallilook Cheikh Basiiru fiilu naa faale naa faddulu naa faddalallahu yàlla di buuro lii nga neel awakaadu ko layo man yasa u ko soob mooy xadiiro sëriñ Fallilu sibtu balla ma fii rufa nga yo doomi baayi sëriñ balla jooro baayu mbeen sibtu maam astawaalo bu soo doomi maam jaara doo bàcci njuuru mbar ma xuus na ca géej yëfa mbuuro bamba naan na ca géej ga ca mbuuro nil ko sukka teg tasxini moo ko wax mandi nan kaasi buuro rembat nan fallax nan moo nu duyoo kaasi buur fuute na kaasi beero bàyyi faatimatin maa ko fatu sama naar bi le dal na te wóoro baayu Cheikh Murtada la gërëmoo baayu may muna deesu ko jooro baayu muminatin maa ko gëmoo ku ko gëm dal diggante nga buuro baayu aminatin maa ko am ku ko am dootu xaaraani reero sëriñ Fallilu baayu muslimatin maa ko musoo ku ko mus dolli suukara seero baayu mbeen baayu Maymuna mi mooma may soxna yi denc naa ba ca mbuuro baayu Aysatin maa ko xasoo googa géej dootu feer maa ngi fuuro mooma may ci yére maa ngi solo donnuloo na ma ab sabaduuru Cheikh Moussa ne moom la maam Cerno daa barkeelo ngir ka hab sol na mbubbam Basiiru mooma yor bul ma royo ku ma roy xam ni roy du fi piiru sëñ Fallu mooma def xarqu aadati fu ma jëm ñuy ma xaar ni ki buuro mooma def muhjisaati wayaam moo taxit sama way dem ba mbuuro baayu mbeen moo xaram sama way ba mu safoo moo taxit sama tur dem na biiro baayu mbeen moo ma def werakaanu këramoo moo taxit sama wax dem na buuru sëriñ Fallu moo ma def werakaanu këramoo moo taxit sama wax dem ba wóoro moo ma may fu ma jëm ñuy ma may moo taxit maay jigéen moo di góoru moo ma fal ba ma siiw ba ca Ndaro jàll naa wey ji waalo gilooro moo ma may lii maam maa gërëmoo ku ko bañ nal ma jox may si booro
kiiluna kolluna alhamdulillahi hamdan kasiira Bamba del sina tuubalana kaani doom baatu xalwa jandeero Sëriñ Fallilu mbar mi dem Makka dem Tayba demoo marwata ki sawaaya kasiiro mbar mi moom Mbakke moom Daaru moomo Jurbel ak jàkka ji yaa di buuro yandingaan tasbital yaa fi manoo bakk leen bakkuraan bakki wooro mbar mi moom xarnu beeg jàkka jee doon mutu baasu doon labbe sooro Sëñ Fallu yow samay gi sagan dul kaamoo Bamba daalo ko am fiddu hooro yaanu yoog Mustafa mujtaba yow siyaare nga xayru xubooro Sëñ Fallu yaanu yoog Babakar ak Omaro nan nga Zamzam ba defu xayru biiro baayu mbeen aj nga umra nga dem nga Mina noo sanni jamra ya jam nga basiiro war nga kaabatu xayril wara dalli woo yaa di abli bi dooro Sëriñ Fallu yaay wurusu tay ngalam duñ la raxoo waajalay saasalay saf kulooro wuute nga gaayi tey doo përëmoo yaay dërëm wuute nga aw xandeero Sëriñ Fallilu yaay sariif tey xali fay xadiim yaa demoon Xaysara ak xusuuru aalimun waari'un aafisun yaa nu daana filal weeru kooro naasiun lil wara baari'un kammaraw yaa ko raw yaa di fooro baasilun waaqilun faddilun kamma gën yaa ko gën yaa di weero Sëñ Fallu abidun qaasidun saajidun kamma man yaa ko duuru xaasiun qaadiun raakiun yaa rawoon nguuda kan mum gilooro sayyidun maajidun waaxidun yaa fi dem weesu faas rombu tooro yaa yi maa dal wara yaa nu dayoo yaa nu mak yaa nu raw yaay kabiiro Sëñ Fallu saabiqun saadiqun aasiqun fawqa ngay awliyaa fi duhooro kaafilun kaamilun yaa ko mat yaa nu suduronduma ma samdu gooro qul wa maa aybu indahum xayru xawfin safiin basiiru say xawaare xajul ci wolof say maqaamaati jommal saqiiru baarakallaahu fi fadlina jàmmane xew yoroo jam-jamooro yow sax ay gi amul ay woreyo guerre bi jeex marchandise dootu seero soxna Awa Buso laqi ndamo moonu ñàkku ñëwul dootu reero saafu nan soosu nan jibbu nan tibbu nan tabbu nan noo ko suuro saafu nan soosu nan ceebu nanoo tibbu nan tabbu nan noo ko suuro marhaban marhaban jël nga ndamoo masharixan maxriban yaa gi kuuru nguur ga ruu yi fi gën yaa fi gënoo ruu yu bon yàlla bañ tey si booro laa taqaf bul ragal yaa fi manoo
way borom àll bi ñuy fulooro maasin daaw nen du fi rooki daja doomi daa maa ngi suuru ngelooro mandig leer wuute naag mandig naan gaynde njaay wuute naag bukki njuuro xarnu bi yaa fi gën yaa fi rawo baa mu mat wuute naag am suhuuru Sëñ Fallu xarnu bi bastulam yaa ko fulo faddulu na yaa ko mal yaay silooro xarnu bi sun jigéen ñaa ngi solo ay mbalang duñ xaro tey musooro Sëñ Fallu xarnu bi yaa ko naatal bu wero beex beexil yow sa ay geekolooro Sëñ Fallu xarnu bi wate yi barbare teq-teqil teqileen seeni jooro sandika ko gañ yaa ko gañoo yaanu dellooy daraak sabadooro kursu bi ka ca raw yaa ko rawoo baayu mbeen yaay premier ba yaa teggi tuuru yaay maa dal wara omataloo qusimaamal wara fi duhuru yaay maamal wara omataloo qusimaamal wara fi nusoro nit ku ñuul ak ku weex nangu nano ñii di way ñaa di way yaa di buuro Sëñ Fallu wa matal jox sa baay leenu bewo war nano sant tey xeeñ sa mbuuro rabbi leen sajji leeno suur bare teqi leen seeni jooro samsi tuubi leen mokki leeno soqi leen seeni jooro tey waaju way ta wayo ki ma wayo Mbàkke ab dërëm lay wayal mbaate buuro Sëñ Fallu ku la bañ yal na xëy gisi peño mbaa mu gis mun nakiir ak nakiiro baayu mbeen ku la am yal na am ay dërëmo am ngërëm am këram mel ni buuro tarbiyaal tarxiyaal noo la gëmoo sañ nga noo jënde ay wata fooro yaaya yoo jëlaadi yaatina sañ nga noo jënde ay fata fooro yaanu moom ngir sa baay moonu mayo sañ nga noo jënde ay sabadooro Sëñ Fallu diine ji yaa fi mag yaa fi rawa Mbàkke mag dul fi topp shaqiiru Mbàkke bañ kay xëccoo awalaan bala ay saa ko jël mooy kabiiru doomi Bàmba yi tey yaa ci magoo wàlle yaan du fi yóbbuy ku biiro kenn werenteerul ak sama mbaro lang gaa ngi ni nuut yaay kabiiro Sëñ Fallu lambi diine ji tey yaa ko wuboo tool bi yaay jëwriñam te nga buuro gaa yi lay kontorak ñi la bañoo maa la bañ nañ la bañ duñ xadiiro parti beek bandi lépp yamoo yàlla noppi na bite ki biiro lum defar yàqkat dul ko fajo daane mag daanu xaj na ca biiro masjidun jaamiun raafiun kaabatallahi Tuuba ko fooro Bàmba ne su ko nit tabaxuloon ay malaayika ñëw di subuuru bil aminil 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 moo di siinub antal paranooro rabbana innana nangu nano ablana bil munafi duhooro Sëñ Fallu yaay donay kay donay Mustafa màggalal kabaral woo sa buuro
yal na jàkka ji mat ba nu tëjoo danga def ilimaan yay kabiiro yal na say doomi baay yépp sax fal tabax seeni kër muy xusooro yal na fan wii di wey may weyo ku la xaar yal na xat di xubooro lépp lum dégla woon yal na am ci sa ay gi nga ànd ak basiiro yal na doomi Sëriñ Bamba yi yàgga doon nante mbooti du xooro yàggal na yàlla na yàgga way sama mbër maay géwal moo di géero yàlla na yàgga ba kimbarama ndax mu may maari dan wata buuru léebu naa say ngorong maa ko yoro may sa géy baara géy njambe nduuru Sëriñ Fallu fental naa baru bi sama mbaro jommal naa gaaya joor séeri biiro noppi naa xatmu naa sama wayo yandi gaana ngi ni yorgu leero yegg nan yeggal nanoo julli nan ci rasuulin kabiiro salliyan salliman sarmada rabbana ci basiirin nasiiro wardaan seyxina xuddina baayu faddiluna ak bashiiru tanga may soxna may ngan ji mayoo te defal koy ngërëm fal ko buuro te nga may lil xadiimi njàmme ka gërëmal gennu góoro neema amina amina ndax yàlla may nuy ngërëm fal nu buuro neema amina amina ndax yàlla may nuy ngërëm fal nu buuro barkeb Cheikh Muhammadul Fadilu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tawakkalna bi Cheikhil Kabir